man de suma teewaay président Mara Ndiaye moo ko waral fii moo tax ma déplacé wu jógee fa ma dëkk ñëw teewal ko ci bësam bii waaw parce que Mara dafa nekk nit ku baax nekk jeune bu ambitieux bu dynamique ku bëgg goxam ku bëgg quartier am nekk ki nga xam ne aussi dafa taxaw pour liggéey goxam waaw moo tax ma def sama déplacement ñëw fii. mën nañoo xam ban relation nga am ak Mara. waaw Mara sama xarit la waaw sama xarit la ñu am ay relation professionnelle waaw ci wàllu politique ci wàllu social waaw moo waral sama teewaay fii waaw bis bi moom taaru na waaw bis bi am na ampleur waaw bis bi yànji na lool waaw nit ñi ñëpp teew nañ waaw vraiment nekk na lu neex doomu aadama yëpp ñëw nañ waaw teew ci bisam bii waaw ñu koy ñaanal aussi bés bi mu bañ a yem fii mu nekk ay bés ba chaque koor rek ñu koy feete waaw Mara comme ni ma la ko waxee rek ne laal dafa nekk ku bëgg goxam nit ku ambitieux nekk liggéeykat nekk jeune bàyyi lépp ngir goxam bàyyi lépp ngir jeunesse su dëkkam waaw nekk nit ku nga xam ne nit ku solidarité la lépp li nga xam ne am na ko rek mu tuuti mu néew mu ngi koy bokk ak waa goxam waaw loolu moo ma animé moo tax ma bàyyi li ma doon def lépp ñëw teewal ko ci bësam bii. waaw mouvement bi waaw am nañ ci yaakaar waaw am nañ ci yaakaar bu bëree bëri parce que gis naa ne ñu ngi dem ci kanam ñu ngi liggéey ndànk-ndànk parce que mouvement bi li ko tax a jóg sax mooy pour géejawaay yëpp doon benn géejawaay avancé jeunesse su géejawaay gis son bopp jigéen ñi mag ndaw xale ñëpp waaw gis maanaam yëg ku nekk yëg maanaam développement maanaam dëkk bi ni muy doxee gox bi ku nekk gis sa bopp mouvement bi looloo ko tax a jóg pour defar géejawaay en général waaw mouvement bi loolu mooy ay tànkam pour dimbali jeunesse su géejawaay yëpp ah waaw am na yokkute parce que nit ki loo def daaw defaat ko ren nit ñi ñëw te gis ngeen nit ñi fi teew ñëpp du dëgg par rapport ak daaw parce que nit ki mën nga louer say siège louer say bâche mais nit ñi kenn mënu leen lii kenn moomu leen nit ñi ñoo ñëwal seen bopp parce que ñoom ñëpp ñi fi teew ñëpp am nañ yaakaar ci Mara waaw comme ni mu koy waxee daal bëri go ci mbartal la puus mu tàkk puus mu dem puusul mu dem waaw ñun nag ñu ngi ci ginnaawam di ko soutenir di ko ñaanal yàlla jàppale ko ba un jour mu nekk maire ñu ngi koy ñaanal sax mu nekk au-delà nekk président de la république waaw parce que waaw mun na ko doon. Mara mun nañ ko xaar fu nekk waaw parce que xale la rek mi ngi ci yoonam daal waaw mi ngi ci yoonam di dem. waaw ma koy ñaax rek mu gën a góorgóorlu waaw ñi nga xam ne ànd na ak ñoom mu jàppanteeg ñoom waaw ànd ak ñoom liggéey waaw loolu laa koy ñaax daal. waaw sama dernier message mooy maa ngi koy sant moom di ko gërëm di sant mbooloo mi fi teew yëpp di sant mouvement Guédiawaye ma priorité waaw képp ki nga xam ne rek yaa ngi ci mouvement bi nga jàpp waaw bañ a tayal daal ñu jàpp xam ne dina baax waaw parce que ndànk-ndànk moo jàpp doole ci ñaar parce que liir du jóg rek dox waaw dafa am fu muy jaar étape par étape waaw maa ngi koy ñaanal daal di ko ñaanal lépp lu mu mënoon ren yàlla yokk dooleem yàlla may ko wér yàlla guddal ay fanam yàlla bàyyi ko suñu kanam ba li nga xam ne bëgg na ko réaliser fii ci biir Guédiawaye waaw mu def ko ci jàmm ak salaam.